bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimih bokk yi kon nu ñëw ci xadiisu ñaar fukkeel ak ñaar benn buntu lay tàmbali te mooy baabu tawaado buntu toroxlu wa xafdil janaahi ak suufeel ak wàll li mu'miniin ñeel way gëm ña yàlla. bunt bi bunt bu am solo la da cee bëgg a jàngale ab jullit na mu war a woyofale boppam war a toroxlu ak na mu war a woyofale boppam ci kanamu bokki jullitam maanaam nooy ci sa moroomum jullit jàppandi lool di jëflante moom jëflante bu rafet bañ a jàgg loolu la bëgg a jàngale ci bunt bi. qaala allahu taala wax fid suufeelal janaaxaka sag wàll li man ñeel ka nga xam ne ittabaaka topp na la minal mu'miniin ci way gëm ña yàlla. loolu suñ boroom moo ko digal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ko yow Muhammad ñi nga xam ne dañ laa gëm topp la ñoom na nga suufeel sa wàll ci ñoom na nga jàppandi lool ñemeel leen sa bopp di jëflante ñoom jëflante bu nooy bañ a jàgg. loolu nag xam nga yonent bi moom na mu ko jëfee kiimaan la ba suñ borom tagg ko ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik. wa qaala taala yaa ayyuha alladina yéen ñi nga xam ne aamanu gëm nañu yàlla may yartadda ku murtad minkum ci yéen xan diinihi walis bàyyi diineem fa sawfa yati xelsat naa dikke allahu yàlla bi xawmin ci aw nit yuhibbuhum ñooñ dana leen bëgg wa yuhibbuunahu te ñu koy bëgg adillatin tey way suufe xaalal muminin ci way ci ña gëm yàlla a'izzatan tey way tedd alal kaafirin ci yéefar ya. laaye boobu mi ngi suratul maida suñ borom ne yéen ñi gëm yàlla na ngeen jàpp seen diine bu baax jàpp lislaam bu wér wér ngoy ca loolu rekk dina amal njariñ ndax koo xam ne moom bàyyi na diine wan ko gannaaw murtat boppam rek la koy def boppam rek la tooñ ndax yàlla moom loolu du ko wàññi dara te dana indiwaat aw nit ñoo xam ne daanu gëm te sellal bëgg yàlla bëgg leen. nit ñooñu nag da leen indil ay melo yoo xam ne dañ koy melowoo nit ñooñu mu naan dana leen indiwaat daa bokk ci yooya adillatin alal mu'minin aizzatin alal kafirin mooy bu dee seen mbokki jullit ñoom dañuy woyof ci seen kanam nooy lool ci seen mbokkum jullit jàppandi lool yërëm leen di jëflanteeg ñoom jëflante bu rafet. loolu nag suñ borom it tàgg na ci saxaaba yi ba mu ne muhammadun rasulullah walladina maahu ashiddaau alal kuffar ruhamaau baynahum lam ca teg sax ñu ñëw ci ba noppi aizzatin alal kafirin mooy ñoom dañuy woyaflu ci seen kanamu mbokkum jullit nooy lool jàppandi ci ñoom waaye nag yéefar ba ka wedd yàlla moom noonu yàlla kooku dañuy jàgg ci kawam naqari dareet ci kawam waaw dañuy naqari dareet ci kawam duñ ko may dara. fekk na suñ borom moom melo woowu la bëgg ci ab jullit mooy koo xam ne moom daa ànd ak yow gëm yàlla ngeen di bokki jullit kooku daa bëgg moom nga suufeel sa bopp ba toll ak moom yërëmanteeg moom ànd ak moom àndin wu rafet ka wedd yàlla doon noonu yàlla nag nga ne jàgg ci kawam een ko di jëflanteeg moom jëflante bu tar. loolu mooy kon aizzatin alal kafirin borom moom la waxaat ci ashiddaau alal kuffar mooy ñëwet yàlla ñoom jullit ñi dañuy tar ci seen kaw ruhamaau baynahum seen biir nag moom dañ ci yërëmante. ak bam ne it yaa ayyuhan nabiyyu jaahidil kuffaara wal munaafiqiin daa teg waghluz alayhim kon day indi loolu rek ne ci laaya boobu lay firi rek. wa qaala taala yaa ayyuhan naas yéen nit ñi
inna naka nun xalaqnaakum sàkk na leen min dakarin bàyyi ko ci góor wa unsa ak jigéen wa jaalnaakum te nu def leen shuuban ngeen di ay peuple wa qabaa'il ak ay giir li taarafoo ngir ngeen xamante inna akramakum naka gën jaa tedd ci yéen indallahi fa yàlla atqaakum mooy ka gën a ragal yàlla ci yéen. laaye boobu mi ngi ci suuratul xujuraat suñ borom ne yéen nit ñi day daa leen sàkk ngeen bàyyi ko ci góor ak jigéen muy aadama ak hawa ñu def leen ngeen di ay peuple maanaam ay xeet def leen ngeen di ay xeet yu baree bari waaye lépp rek loo ci topp rek mu delluwaat ci aadama ak hawa nga xam ne kon ñëpp a yem. xeet yooyu li ma jublu rek mooy ngeen mën a xamante mën a doon benn waaye nag yéen ñëpp rek benn ngeen ndax xeet yi loo ci topp rek ñëpp dajewaat ci aadama ak hawa kon kenn wurtu rëy ci kaw kenn ndax ñëpp rek ñoo bokk fu ñu bàyyi ko. daal di wax ne inna akramakum indallahi atqaakum na ngeen xam ne nag ka gën a tedd ci yéen rek mooy ka gën a ragal yàlla waaye ab juddoog alal ak yooyu moom du tax moom kenn gën kenn. ragal yàlla rek mooy tax nit ki gën nit. wa qaala taala fala tuzakku bu leen sellal anfusakum seen bopp huwa moom a'lam moo gën a xam bi man ci ka nga xam ne ittaqa ragal na yàlla. laaye boobu mi ngi ci suuratul najmi waaw suñu borom ne bu leen di tagg seen bopp tagguk ndamu ak bëgg a feeñ rek bëgg ñu naw la ca loolu bu leen koy def ndax yàlla moom doo nga xam ka ragal yàlla. ni ka ragal yàlla doo nga ko xam. dañuy wax nag ne su fekkee nit ki daa tagg boppam waaye lam ci jublu mooy sant yàlla rek ci xéewalam wala daa bëgg rek nit ki roy ko ci nga xam ne moom tagg ba mu tagg boppam moom ndamu taxu koo jóg bëgg ñu naw ko ca taxu koo jóg loolu kon lu baax la mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis. waaye su fekkee daa tagg boppam taggu ndamu ak bëgg ñu naw ko ca loolu la yàlla y bañ. wa qaala taala wanaadaa woona ashaabul ahraafi waroom laxraafi rijaalin ay góor yaarifuunahum ñooñ dana leen xam bi siimaahum seen màndarga xaaloo ñu wax ne maa aghnaa ana lan la jëriñ ankum wali seen jamhukum seen mbooloo yu bari yooyee ak seen alal ya wa maa kuntum ak la nga xam ne nekkoon ngeen tastakbiroon di ca rëylu haulaay ndax ñi alladina ñooñ ña nga xam ne aqsamtum giñoon ngeen ne laa yanaaluhum du leen jot allahu yàlla bi rahmatin ci yërmande ñoom day waxoon nañ leen udxuloo dugg leen aljanna àjjana laa xawfun ditu ragal aleykum yi nekk ci yéen wala antum te di yéen tahzanuuna ngeen di jàq. laay bi mi ngi suratul Araf maanaam suñ borom day nettali ne bu ëllëgee ña nga xam ne ñoo nekk Laxraaf fekk Laxraaf dañuy wax ne aw làkk la wu nekk ci diggante àjjana ak sawara ñoom nag dañuy gis waa àjjana di gis waa sawara te it foofa neexul Laxraaf neexul ba mel ne àjjana waaye naqariwul ba mel ne sawara nekk ci diggante bi rek. ña nga xam ne ñoo tàbbi Laxraaf nag bu ëllëgee dañuy xool waa aljana gis fa aw nit ñoo xam ne dañoo tumuranke woon lool dañoo gëmoon yàlla ba noppi suufe woon daraja nag maanaam amuñu alal ba noppi bokkuñu woon ci yax bu rëy ci nekkee ci àdduna. ñooñu nag moom biñ nekkee ci àdduna yéefar yi dañ leen daan ñaawal ak di leen sabootee ka reetaan di leen wax naan ñii daal xam ngeen niñ doyee dee ñii fuñ tàbbee àjjana ñun ñii ñu tàbbi fa àjjana ñoom loolu lañ daan wax. maanaam dañ daan xool ci saxaaba yi ñi nga xam ne moom dañoo néew doole lool bokkuñ ci ab yax leen tuutal ne leen yéen xam ngeen ne kat fu ngeen tàbbi àjjana ëllëg ñun danañ tàbbi àjjana. léegi nag waa Laxraaf yooyu bu ñu gisee ñooñee tàbbi àjjana mooy ñooñee daan doyadal gis ñee leen daan doyadal nekk sawara nag dañuy waxanteeg ña nga xam ne ñoo nekk sawara te daan doyadal ñee ne leen yéen de xanaa du ñii ngeen doon wax naan yàlla du leen dugal àjjana wala ñoom buñ duggee àjjana yéen faaw ngeen dugg àjjana ñoom day yàlla nee na leen dugg leen àjjana te bu leen tiit bu leen jàq yéen nag yéen a ngi fii sawara di jànkonte ak it seen alal yu bari ja ngeen daan dajale di réeréelu ci kaw nit ñi ana la leen jëriñ fi mu ne waaw jàngale foofu rek nit ki nu mu war a wattandikoo rëylu